xam naa ko xam naa ko xam nañ ko wér a Mbàkke feeñal nga koy dox ak yàlla waaw kon nag ngeen Mbàkke alhamdulilah rek waaw alhamdulilah rabbil alamin loolu di Mbàkke loolu di Mbàkke alhamdulilah rabbil alamin loolu di Mbàkke toorkal yaakaar naa daal lu gën a toorkal loolu di kon alhamdulilah yéen a ngi ñaan rek day ñaan loolu rek alhamdulilah ci kanamam alhamdulilah rabbil alamin loolu di Mbàkke mu gërëm ñu alhamdulilah rabbil alamin waa ji loolu sëñ bi day loolu sëñ bi kenn xamul daal loo koy sant te ñaan loolu rek boo ko ñaanee sama am def ko de boo ko ñaan mu def ko alhamdulilah jërëjëf Mbacke mooy njaw waxtaan bi nañ ñaan loolu rek kon xam naa ñaan waaye xam naa am nañ ko ndax jëf ii ci wér loolu loolu ñun ñëpp xam nañ ko loolu moom xaalam bi seeral nañ la ko waaw amiin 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 alhamdulilah rabbil alamin loolu dee na loolu kat dama ci daal di sax ñaanal rek amiin